Afrique Ndala damay alxaaji Mbay Donda day fa mu tëdd tey ku ko fa fekk xolam sedd na di wax it ni lii baa jàmm la moom laay wax maa ngi ñaan yàlla mu guddal seen fan te dolli leen teraanga waaye taaliba cheikh yi nga xam ne ñoo ñuy déglu waaye lii lan la baa jàmm la nan wax ci gaan yi Ablaye Sène mi ma wax sànq Amérique yónnee nañu 30 000 pour barkeeloo ko ci Alaaji Abdou Aziz Doucouré soxna Laura Diatta ca Belgique nee na dina ma boole ak yéen taalibe sëñ Babacar Si la ak soxna Aji Fatou Gueye sama doom macha allah ki nga xam ne bu ñëpp jaaxee xel dem ci moom oustaz xam nga ku ma lay laaj ki nga xam ne du ko wengal du ko jengal oustaz xam nga kan laa lay laaj li sàkkare yàlla yi bari boo ko waxee sa xel dem ci moom oustaz xam nga kan laa lay laaj ki nga xam ni soxla bu waaye am boo jàkkaarloog fotom aajo faju oustaz xam nga kan laa lay laaj ki nga xam ne xalifa yi bari woon na waaye bu musaana bind lettre wax ci turu xalifa xel mi dem ci moom oustaz xam nga kan laa lay laaj borom la 25 mars 1957 góor googu kan la oustaz mi kenn tegaliwul ki mu doon kooku mooy Ababacar gi kenn tegaliwul sunu góor googu mooy Ababacar xalifa man bayna samaawaat sunu góor googu mooy Ababacar yor cër ak doog ami sëñ ci diine yënguwul booti kan Ababacar sawar naa lool ci tontu ci ki may laaj sawar naa lool ci tontu ci ki may laaj xam nga lu tax damaa xamul ku dul moom bëgguma ku dul moom awma ku dul moom yaakaaruma ku dul moom moo tax ma sawar ci laaj bi non na ku nekk tàqamti ko li mu saf du dëgg alima tàqamti ko li nga mos keneen tàqamti ko li mu mos noonu laa tuddee sëñ Babacar ndax loo tàqamti ko am na keneen kuy tàqamti ko te bu waxee bosam nga bëgg a fàtte sa bos kon ku ne melasti ko li nga seex ci moom ci fi may jëkkee nag mooy tontu sa laaj soxna si kan mooy sëñ Babacar Mouhamad xam nga lu ñu war a lijjanti ñun fan la soxna Roqaya Njaay jaar ba indil ñu sëñ Babacar nan la soxna Roqaya Njaay def ba indil ñu Cheikh Al Khalifa ñun loolu lañ war a lijjanti fan la soxna Roqaya Njaay jaar ba indil ñu Serigne Babacar Si muy sauvetaasu adduna ak bu àllaaxira te bu ma daanelee di nga xam ni sauvetaasu adduna la ak bu àllaaxira moom Seydi Aboubacar Si xam nga lu ko may soxna Roqaya Njaay ci li ñu mën a wax ñun mooy nangul Cheikh Seydi El Hadji Malick Mouhamad soxna Roqaya Njaay daa nekk Ndar nekk ak ay moroomi jigéenam ñu maase lii dal jigéen ba tax mu yëg boppam dal soxna Roqaya te yëgul boppam xam nga mooy lan taar bu jéggee dayoo jigéen ndamu bu jéggee dayoo jigéen ndamu léeg-léeg jigéen dox mu leer la ni du dara taar bala doxaale Mouhamad dinaa wax ni ñetti dox bokkul doxub jongama ji génne ci kër gi jëm marché bokkut ak doxub jongama ji jóge marché jëm kër ga bokkut ak doxub jongama ji sañse jëm xew bokkut ak doxub jongama ji ubbil borom këram bunt su ma ko toppee fa laay taxaw taxumaa jóg lii daal jigéen yëpp daal dal soxna Roqaya te soxna Roqaya yëgul boppam mooy taaru na ci ay moroomam ba bu ñu génnee ñu xàmmee ko bokk na ci askan wu rëy ba kenn mënu koo xas ñetteel ba nag mooy dënd ba fees dell ak alquran kenn mënu koo jam la daloon Khadija ci rasulillahi dal soxna Roqaya ci Cheikh Alhaaji Malick Khadija dañuy jàpp yonent yàlla Muhammad ni xale bii maa ko bëgg nan laay def ba jot ci moom ndax bëgg naa barkete ci kii laa ko gis leer gi ma gis ci kii bëgg naa jëflante ak moom ci gàttal Moustapha jaar fa mu jaar Khadija jaar fa mu jaar ba yàlla boole leen soxna Roqaya Njaay dañuy jàkk Cheikh Alhaaji Malick gis leer gi daw ci jëwu Alhaaji Malick bi xam nga Cheikh Alhaaji Malick Cheikh def na ay yoon ci ruq di ñaan yàlla pour leer gi ci moom mu xam ci jan ndab la koy def maanaam kan lay àndal pour leer gi ci moom mën a jariñ àdduna leer ga mooy Cheikh Seydi Aboubacar Sy yàlla boole koog soxna Roqaya la daloon Amina dal soxna Roqaya Alhaaji Malick nee na Aminatu naqiyat an saayiri tuhami waaye Roqaya Njaay mi naqiyat an saayiri tuhami lépp lu ñuy tuumaal jigéen Amina set na ci waaye lépp lu ñuy tuumaal jigéen soxna Roqaya Njaay set na ca Khadija moo fexe ba ñu may ko rasulillahi Khadija moo dox ñu may ko rasulillahi waaye Khadija moo wëlbatiku nangul rasulillahi moo tax lu ñu tudd ci rasulillahi ci lum jur sayyidatuna Khadija ko jur soxna Roqaya nangul Cheikh Alhaaji Malick soxna Roqaya tarbiya Cheikh Alhaaji Malick soxna Roqaya topp Cheikh Alhaaji Malick moo tax Cheikh Alhaaji Malick nangul googu mu ko nangul mu ñaanal ko yàlla faye ko Babacar Sy
daf ko jox can la di ñetti téeméer soxna Roqaya téye ko te la tax mu jox ko daa ñëw ci Cheikh Alhaaji Malick ni ko jigéeni Ndar yi dañu may yëjj Maodo ni ko lu tax mu ni ko nee nañu ki ñu ma may doxandéem la xamuñu ay bokkam beneen bi ci des xamuma say mbokk aw ma njëkke te kat jigéen ñi loolu lañ may reetaanee Cheikh mel ni dënd ba mu yàgg mu ni ko Roqaya Ndar bu ñu leen dajalee ñoom jigéen ñi kan moo ci gën a cher lu ñu ko joxoon can mu ni ko ki fi ëppale lu ñu ko jox can ñetti téeméer la ñu ko joxoon Cheikh Alhaaji Malick dem génne waxandeem fecci ko génne ñetti téeméer di ko jox ko soxna Roqaya ni ko lii nag mu ni ko can gi la sa can la demal wan ko say bokk soxna Roqaya ni ko lu ma koy doyee kan moo ko moom Cheikh Malick ni ko yaa ko moom can jigéen ji ñuy takk ko moom su la neexee taal ko su la neexee suul ko su la neexee saraxe ko lu la neex def ko mais yow yaa ko moom soxna Roqaya génn dugg jëwaat fekk Alaaji Malick toog mu ñëw ci Seydi Hadj Malick yëkkati benn téeméer ba teg ci loxoom Maodo ni ko lu xew mu ne ko maa ngi ciy jaayante ak yow téeméer bi dama ko jaayante ak yow rocc beneen téeméer ba teg ci loxoom Cheikh Malick ni ko lu xew mu ne ko téeméer bii njaboot bu nekk soo seetee sëb sëriñ war nga koo jox hadiya kii maa la ko jox hadiya yow Cheikh Hadj Malick yëkkati beneen téeméer ba ni ko kii nag dama la koo jox weexalee la ko damaa bëgg nga ñaanal ma doomu nitu yàlla ju mokkal téere yépp Cheikh Alhaaji Malick dajale xaalis ba dem ci naar bii jaay téere jëndee ñetti téeméer yëpp téere yëpp ko ci puus naar bi di ko puusal Maodo jiitlanteeg moom ca ndaagam lu jekk la tànkam yu dal ya yeel bu ndaw ba te rafet bu dëggee bu teggee nga xam ni sa nga dëgg buy dox dara du jiitu Alaaji Malick bu daan dox Pape Malick léppay àndandoo yére yi day àndandoo tànk bu mu teggi côté boobaay jug beneen tànk bu mu teggi côté boobaay jug lu sañ sa jekk-jekk te doxin rafetul du feeñ waaye loo sol lu mu cher ak lu mu rafet ngay xaabar ku la seen du xam li nga sol rafet na waaye bu dox ba teeyee te dekk rek ku la xool xam ni sol nga lu rafet Cheikh Malick dox ba daa teeyoon te jekk Seydul Haaji Malick noonu la daan doxe moom Cheikh Alhaaji Malick egsi ci digg ëtt bi fekk soxna Roqaya toog ak ki mbokkam Alhaaji Malick ni naar bi yebbil mu yebbi téere ya Seydi Haaji Malick ni ko soxna Roqaya kaay mu ñëw mu ni ko lii lan la mu ni ko ay téere mu ni ko yàlla na la yàlla may doom ju mokkal téere yi ak li ci ginnaaw téere yi te yegg ca yàlla Roqaya say bokk nee nañ amoo njëkkee mu ni ko déedéet loolu la ñu wax de mu ni ko bëgg nga ma tànnal la njëkkee soxna Roqaya ni ko njëkke góor a koy tànn waay Maodo loo may tànnal Maodo ni ko del naa yàlla def ko muy sa njëkke soxna Roqaya njëkke lu muy def ciw xew mu ni ko dalay yebbil mu ni ko yàlla na la yàlla yebbil lu yéem àdduna yàlla yebbil ko Cheikh Seydi Aboubacar Sy ku ne nangu na ni Babacar Sy moo yéem àdduna moo tax sa turandoo Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum wax ni lii ma la doon wax ci Cheikh Alhaaji Malick Serigne Cheikh nee na moo ne Maodo yelloo na ko de moo ne Maodo yeyoo na ko de waaye nee na bu ma indee Maodo nag ba nga xam ni yeyoo na ko Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy nee na ka ko gën a yelloo ba boo ko xoolee dootoo gis Maodo mooy Cheikh Seydi Aboubacar Sy bu ko déggee feneen xam nga fooy déggee ku la tingoom bala ñu laa seen ki ñu tingoom Maodo tingoom Babacar Sy moo tax bala ngaa seen Maodo Babacar Sy ngay njëkk a seen Seydi Cheikh ni ko lii ma wax yépp nag jekk na ci Cheikh Alhaaji Malick waaye ginnaaw moom wa haa huwa jaddi qaama bil haqqi ba'dahu abi wa abi awla bi kulli xisaalihi huwa jaddi Cheikh dégguma la ci Serigne Cheikh di way laa bëgg nga wax ko qaama bil haqqi ba'dahu abi wa abil awla bi kulli xisaali wa huwa kii ma leen doon wax waa huwa jaddi waa huwa kii ma leen doon jàngal waa huwa jaddi waa huwa kii ma leen doon nettali de jaddi sama maam la di Alaaji Malick xaama bil xaqi baada woo abi xaama taxaw na ca dëgg-dëgg xaama taxaw na ca ginnaawam ba ñëpp xam ko xaama taxaw na ba ni jonn kan mu ni abi sama baay kuy sa baay mu ni Babacar Sy te kat wa abi wa abil awla bi kulli xisaali mu ne ko mu Seydi Cheikh nee na du ma fi nekk sax di leeral muy yaatu gis nga lépp lu ma taggee Alaaji Malick Seydi Cheikh nee na yey na ci sama baay bi di Seydi Aboubacar ndax keroog bi Maodo génnee àdduna moom moo taxaw wuutu ko moom Cheikh Seydi Aboubacar Sy te booba mi ngi am fanweeri at ak juróom-ñaar ci li ñu mën a wàññi waaye ba muy doon Cheikh Alhaaji Malick booba fanweeri at dong la Babacar Sy am 30 ans ci la nekk xalifa Cheikhouna Tidiane Chérif il Fatimi mës naa la wax fii wala feneen ni la Cheikh Omar ko présenté mu nekk xalifa Seydina Cheikh Ahmad Tidiane doon Cheikh ci
à l'âge de 30 ans dund ak Maodo juróom-ñaari at yoo xam ni Maodo moo sol mbubbu xilaafa gi waaye Babacar Sy yor sirru xilaafa gi Maodo daa sol mbub ma rek waaye kenn du doxal ci tariqa bi lu Seydi Aboubacar Sy validé wul ndax booba moom mooy xalifa Cheikhouna Tidiane Mohamed loolooy tontu sa laaj looloo tax bi Babacar Sy di dund fa àdduna li muy rëy foo bind ab note di ko yónnee Tiwaawan soo dee yónnee note ba da nga cay def xalifa su yegsee direct ci sëñ Babacar Sy ndax booba benn xalifa existé moom dong la ñuy dégg muy xalifa boo déggee xalifa kenn la mooy Cheikh Seydi Aboubacar Sy lu ko def mooy moom sëñ Babacar Sy dawul wuti xilaafa daw wut si ko ndax kii dem di wuti xilaafa ak ki xilaafa wut si duñ benn sëñ Babacar xilaafa ñëw ba ci moom ni ko yaama attan soo yéegul sama kaw kenn du yéeg sama kaw yow dong yaa ma mën a dawal ku dul yow mënumaa dawal kon ginnaaw gaangoog yéegal looloo tax sëñ Babacar yéeg ca ni nong ba pare nag daal ni yii ñett képp ku ci roof sa baaraam Babacar Sy dina ko damm ku roof sa baaraam ci diine ji Babacar Sy dina ko damm ku roof sa baaraam ci tariqa bi Babacar Sy dina ko damm ku roof sa baaraam ci kër Alaaji Malick Babacar Sy dina ko damm looloo tax Alaaji Abdou wax ko ni ko ginnaaw bi sëñ Babacar bi Cheikh Alaaji Malick faatoo yaa ko wuutu yow sëñ Babacar Sy yaa yanu yan bi te onku woo sàkku woo ku la aw lu tax mu ne ko xanaa taxaw temm rek mat li nga doon looloo taxoon bi Cheikh Alhaaji Malick faatoo am na ñetti groupe yu jotoon a génn di lijjanti kuy doon Maodo Babacar Sy faale wu leen da doon toppatoo dëju Cheikh Alhaaji Malick di toppatoo ginnaaw baayam waaye ba ñu ko defee ba ca ñetteelu yoon ba mu ni toq ci nopp sëñ Babacar Sy boolewu ci ay wax dafa xëy rek woote te ku amoon fulla la moom sëñ Babacar boo jàkkaarloog moom bu àddoo doo ci teg baat daa xëy rek woote mag ñi dajaloo mu woo Alhaaji Habib nii caatu Cheikh Alhaaji Malick ni ko ana chaise bi sama baay daan toog mu ni ko mi ngi ci biir mu ni ko génneel ma ko Alhaaji Habib génne chaise ba mu ni ko tegal Alhaaji Habib teg mu ni ko ana yet wi sama baay daan yor mu ni ko mi ngi ci biir Babacar Sy ni ko génneel ma ko mu génnee ko indi teg ana kaala gi sama baay daan kaala woo Alhaaji Habib ni ko mi ngi ci biir mu ni ko génneel ma ko mu génne teg sëñ Babacar ni mag ñi toogoon yéen ñiy toog ku ci wóolu ni yaa doon Cheikh Alhaaji Malick toogal ci kaw chaise bi nga kaala woo kaala gi téye kaan bi teg tengaade bi ci sa bopp bu jant sowee te robuñu la ma xam ni yaa doon Cheikh Alhaaji Malick gaa yi di xoolante kenn yéegul ñuy xoolante kenn jugul ñuy xoolante kenn waxul mu ni ana Alhaaji Habib mu ni maa ngi mu ni ko toogal ci chaise bi Alhaaji Habib toog sëñ Babacar ni ko kaalawul mu kaalawu mu ni ko téyeel yat bi mu téye yat bi mu ni ko tegal tengaade bi mu teg ko Babacar Sy wëlbatiku ni leen Habib mi ëpp na fii mu toog Maodo jurul lu yées Maodo fa wallaahu ashyaa al uxuwati kulla Seydi Cheikh nee na ginnaaw bi baayam di faatu la woon ca loxo yonent bi nekk ci loxo Seydina Cheikh moom la Yàlla teg ci loxol Alaaji Malick mu teg ko ci loxol sëñ Babacar Sy ndax loolu dong la Serigne Cheikh ni déedéet wa a'taahu miftaahan xubayl intiqaalihi ok problème baa ngi nii nag lii moo tax muy dek moom sëñ Babacar Sy bu connexion bi doxul boo ko bëggee mu dox réseau bi normal da ngay tàppe Babacar Sy boo ko dugalee mu dox boobu code foo ko dugal mu dox mot de passe la bu kenn mënta xañ pour ñu valider ko loo ko dugal day jàll yàllaa ko defal moom Babacar Sy Cheikh mag ñi léeg-léeg ñu am soxla du ñu sonn ci turu yàlla turu sëñ Babacar wi la ñuy jël am adat bu nu ko dagg déchiffré ko luñ ca wax yàlla mu fajal leen ko wa aataahu l miftaaha dañ laa jox caabi ji yow sëñ Babacar kan moo la ko jox Cheikh Seydi El Hadji Malick kañ la ko jox xubayla intixaalihi lu njëkk ngeen di teqalikoo yéen ñaar daf la jox mbiri mbokk gi jox la mbiri li mu doon ci yonent bi jox la li mu donnee ci Cheikh jox la caabi ji ngay tijji magasin yi di faj moo tax mu daan wax moom Babacar Sy ni fu waay mën a nekk ak loo ruqe-ruqe allahuma boo def bala moo yegg ca pays ba dina jaar Tiwaawan Babacar Sy xool ko bu waree dem mu valider ko su warta dem mu roof ko ci suufu sijaadaam moo tax bi muy dund moom sëñ Babacar fu waay rëkkee rek affaire ba day daal di def benn cercle fekk si ko fi mu nekk ndax mox da moom Cheikh Al Khalifa ni sama digganteeg Maodo liggéey ba daa ma teel a wuutu Maodo ñu def tuuti ma wuutu Cheikhouna Tidiane ñu dem tuuti ma wuutu rasulillahi looloo tax mu nekkoon moom sëñ Babacar Sy xalifatullahi fil ardi nga ni وقال له أنت الذي اجتمعت له وصايا التجاني والرسول وآله sëñ Babacar Sy dañu ko dénk lan la ñu ko dénk mu ne ko dajale nañu ma ndénkaane yi woon ci loxo yonent bi yëpp teg ko ci sa loxo yow sëñ Babacar Sy dajale nañu ndénkaane yi nekkoon ci loxo Cheikhouna Tidiane yëpp teg ko ci sa loxo yow sëñ Babacar Sy dajale nañu ndénkaane yi nekkoon ci loxo Maodo yëpp teg ko ci sa loxo yow sëñ Babacar Sy moo tax loolu nga dajale nag téye ko ku téye lu tol noonu kenn du la dab ku téye lu tol noonu kenn du yegsi ci yow Pape góor googu nag góor gu tedd googu borom bone carré boobu Mouhamad wax borom sàkkara yàlla boobu borom
borom 25 mars góor googu moo xëy benn altine ñu di ko tuddee 25 mars sëñ Babacar Si di préparer wuy ji boromam. bayni wa baynaka ya tarixal amjadi sa trondo ko yasiru ala tarixi tajaddudi bayaanu doy Seydi Aboubacar Bakar ak Daraman yaanu doy deuxième moro bayaanu doy Seydi Aboubacar Bakar ak Daraman yaanu doy deuxième moro bayaanu doy ku nekk sañ nga ko Bakar ak Daraman yaanu doy deuxième moro bayaanu doy ana ñu bëgg Seydi Aboubacar Bakar ak Daraman yaanu doy deuxième moro Khalifa dige dus yaa ngi baw deuxième moro wane ngay meloom jëfe ngay solom deuxième moro wane nga ay meloom jëfe nga ay solom deuxième Khalifa Mbay wane nga ay meloom jëfe nga ay solom deuxième moro day l'islam bi yaay ki ko yor ak tariixa bi yaa ko yor adduna gi yëngoom jëfe woo meloom deuxième moro bayaanu doy Seydi Aboubacar Bakar ak Daraman yaanu doy deuxième moro mbay l'islam bi yaay ki ko yor tariixa bi yaa ko yor adduna gi yëngoom jëfe woo meloom deuxième moro waay mboolem ku baax may jësel na bay bay du Bakar ak Daraman mboolem ku baax jësel na bay bay du aram la ku ba jam aram la ku ba jam jësel na bay bay du Bakar ak Daraman mboolem ku baax jësel na bay bay du aram la ku ba jam aram la ku ba jam jësel na bay bay du sonakal sama mboolem ku baax jësel na bay bay du sonadal sama mboolem ku baax jësel na bay bay du seen moro bay mbay dondone yàllante kon ku nu fi jëfal am pay ni moom da ku jëf ci mbay sak fay du neen kaay leen nu jëf da ku jëf ci mbay yàlla ak yoneen dana bég ci yow ak Cheikh ak Maodo Si ñoo ko doyloo te moo ko jëf moo tax ñu tënku ci seen ndigal daa fonk mbay moo tax ñu rëy suna teew ci tool bee seeni jëf waay bay seedi tool waay bay leen ba duri duri mooy liggéey mu ni xandar bu demee sax ci waay duri baay sanga mu ni ngaa fu tukkal bu ko mbaam sefee def ñay moro daja bay nduro gaynde jaraw doo seen moro waay nan yeewu xam mani bu laawu mooy seen ay biro mu jébbal kuru gu ko neex ni lan bay doo moro lu gaay xutbul wara ay xasunu olaadunu ma Bakar ak Daraman xutbul wara xasunu olaadunu ma aram la ku ba jam xutbul wara xasunu olaadunu loxo yi Bakar ak Daraman xutbul wara xasunu olaadunu waaw waaw aram la ku ba jam xutbul wara xasunu olaadunu ma mani mag ñang ndaw ñeeg yéen góor ak jigéen ku ci sopp Ababacar jógal taxaw ñu màggal xutbul wara ay xasunu olaadunu ma yéen mag ñang ndaw ñeeg góor ak jigéen yéen ñëpp def leen ni seeni loxo ci xalifa xutbul wara ay xasunu olaadunu ma jëm say mbir ta yaakaar say gënal doo seet maro ruugaay docteur baat ay wéral xol yeeg sunu góor docteur baat Bamba yey wéral xol yeeg loxo yi docteur baat Bamba yey wéral xol yeeg waaw docteur baat Bamba yey wéral xol yeeg Cheikh Tidiane Si ne wala xat aliftu abal habibi wa ilmuhu yakfi almurida ida ataahu nasila wa aliftuhu والصالحات غناؤه ورأيته يكفي بذاك عليلا فالعصر عصرك إن أمرت فلا يرى إلا مطيعا بكرة وأصيلا jëfandu leen ci mbay loolu raw ci mbay
jëfandu leen ci mbay jamono raw ci mbay jëfandu leen ci mbay jamono raw ci mbay Alima jëfandu nga ci mbay jamono raw ci mbay Xalifa Babacar jamono raw ci mbay yemu dénkaane woon jamono raw ci mbay jëfandu leen ci mbay jamono raw ci mbay jëfandu leen ci mbay jamono raw ci Kamali si jëfandu leen ci mbay jamono raw ci Mohamed jëfandu nga ci mbay jamono raw ci mbay jëfandu leen ci mbay Fatima jëfandu leen ci mbay Fatou Abdou jëfandu leen ci mbay Nena Aïcha jëfandu leen ci mbay jamono raw ci mbay kutubu baa nga ne xaw su bee di sese aw garise bakar ak daramaano nu doy doo seen mara kutubu baa nga ne xaw su bee di satu faawaat di wele ma ca gaaya pen mali sala yaa nu doy doo seen mara kutubu nu doy xaw soo nu doy arab loo kumba caam waaw bakar ak daramaano nu doy doo seen mara xutubu nu doy xawso nu doy arab loo kumba caamo yaa nu doy doo seen morom maa ngi ñaan képp kuy taalibe Cheikh même boo may seetaan jógal taxaw ñu way Serigne Babacar xutubu nu doy xawso nu doy arab loo kumba caam bi bakar ak seen morom xutubu nu doy xawso nu doy arab loo kumba caam sang bi bakar ak yaa nu doy doo seen morom yaa nu doy nu doy bakar ak daraman sang bakar ak daraman doy seen morom yaa nu doy bay yaa nu doy arab loo kumba caam sang bi bakar ak daraman waaye ku def li yàlla nga fekk déwén yàlla bu ñu ñàkk Babacar Si maam yaa nu doy yow yaa nu doy arab loo kumba caam sang nga bakar ak daraman ndeysaan seen morom yàlla bu ñu ñàkk Babacar Si yaa nu doy bay yaa nu doy arab loo yàlla kumba bu ñu caam ñàkk Babacar Si bay bay doon de mbay xaw ma loole baloon Serigne Babacar Si waaye fay na la bakar ak daraman seen morom bay yaa nu doy bay xalifatul madani wa arab loo kumba caam sang bi bakar ak daraman bay yaa nu doy seen morom Alima da nga laal dëpp ñëpp borom sàkkar yàlla bi xam nga ni boo ko laalee rek mbir feeñ Alima lu xew Seydi Aboubacar Si li xew mooy li nen na Aïcha wax sànq ni waa ka Modou Khoule may na jàngkat yeeg Alaaji Abdou Aziz Doucouré ay terrain may na leen ku nekk terrain moom moo yónni waa këram ñu ñëw mën nañ ñëw ci plateau bi mën nañu ñëw waaw kay Alima kayit yi la indi ay ci bismillah aca foo tollu Cheikh bi kay taxaw ni mbay yaa nu kay ni imam waaw waaw bakar ak daraman seen morom barke njool Màkka nu mu tuddati nee na Aïcha laa ilaaha illallaah télé bu baax baa ngi Mamadou imam ziar naa la tur bi nan la ak sant bi maa ngi tudd El Hadji Baye Dieng waaw suñu kilifa moo ñu fi yabal ñu koy woowee El Hadji Modou Khoule waaw di kontaan trop ngeen si yéen si acte ba ngeen fi nekkee yéen ñëpp di leen ñaanal yàlla jàmm waaw tamit di baalu ak ñëpp si barke weer koor gi ñu nekk si wallaay moo ñu yabal nee nañ daal bu ñu ñëwee ñu jàkkaaroo Alima ñoon ku si nekk jox li nga moom Aïcha yow rek la ñuy déglu voilà Pape Malick macha allah Pape Malick Khoule moo def lii laa ilaaha illallaah mbay mbay doon de mbay moo jël caatam tudde caatu Serigne Babacar Si bakar ak daraman seen morom Cheikh Tidiane aca macha allah Oustaz Doucouré ngi ni bismillah Pape Baye Fatou demal laa ilaaha illallaah Aïcha Cheikh Tidiane nge Alima ñoon Alima Ndiol kaay jël sa terrain laa ilaaha illallaah man nag macha Allah laa ilaaha illallaah ak kan am sa bos ah
nee na sama basa ngi nii man nag damay bëgg lu ma am nee na am Fatou Abdou am ak kan léegi lu si des ci boole ko jàngkat yi waaw nee na am na yeneen ñetti terrain man nag sama yaram day daw man daal bu ma sañoon fu ma amee ñi ma bokkal plateau am incha allah waaw yàlla xam na nga bokk ak plateau joxal bii ñu jàngkat yi ñaari terrain jàngkat yi am koo xam ne nga jox ko benn terrain bi laa ilaaha illallaah Cheikh da ngeen di jël ñaar yi kon ngeen xool nu ngeen koy doxalee ci jàngkat yi benn bi waaw bu jaree sama maye sans bés benn bi nag ma jox ko kenn ci plateau bi waaw laa ilaaha illallaah bii nag dama ko bëggoon jox nenne ndax jàmbaar la lool macha allah le premier ba le 30 du jàmbat macha allah te teraanga bu ñu fi mënti indi kenn du ko ci boole tey bëgg naa lool ndax ku fi mës a indi teraanga daaw boo génnee man ngay woo wala Cheikh Sarr bu génnee waaxu na jëm këram bu doon benn yonent yàlla Muhammad seede na ko ma jël sama bas jox ko day dëgg la après nag am na yeneen ñeent nee na am na yeneen ñeent yoo xam ni mu ngi ñëw anamu nee na suba dina ko indi Fatou Abdou yaa ngi dégg fi la fekk Momo yaa ngi dégg fi la fekk xam nga ne doo ci seet papa Baye Seydi El Hadji Malick Gueye suba yaay moom Fatima yaa moom waaye nen sa bas bi sori na lool ci man ngay jàmbaar lool doo jàmbat doo mettitlu luñ la teg nga nangu lu mu mës a am bànneexu tey bee ma ko dàqal waaye kii mooy Sayyidatuna Aïcha waaye imam waxal sa way jur terrain yi mu ñu jox ci barki Serigne Babacar sagale nu ko yàlla na renam dàq daawam ak daawaati jéegam teraanga bii ñu sa way jur defal lii musul am toog plateau bugaana ko fi musa am toog plateau ñu fekk la fi mayee ay kër sa way jur ko musa def ci Sénégal ñu ngi koy gërëm ñu ngi koy ñaanal njabootu Seydil Hadji Malick gépp a ngi seetaan sëñ Mansour Sy Djamil mi xalifa bi léegi la dugg xalifa général des Tidiane ànd na ak sëñ Ahmada dem Ndar sëñ bi ni ko kii Mouhamed Mbaye lañ koy wax seen TV la ne mu ni ko lu fay daw ump ma lépp laay seetaan xàmmee naa ko te xalifa baa ngi may seetaan kon mu ngi seetaan jotaay bii lii teraanga la njabootu Seydil Hadji Malick lañ ko defal neen sa wayjur bëgg nañ de ndax mën nga ma cay may ñaari minute ay ca xam nga tubaab maa fekk lay bañ xam nga lii mu def nii day concrétiser mbir da nga koy leeral am na ñoo xam ne ca seeni kër la ñuy tëdd naan may naa la terrain waaye may naa la terrain bu ànd ak kayit wu signé laa mën a dégg lii mooy dëgg bisimilah jàmm lii baa jàmm la jërëjëf moo tax foog ma wax jërëjëf Mor Gueye soppe na bi le 29 bi lay inauguré incha allah la mu tabax ca Thiès président waxtaan bi waxtaane ko ci alima jërëjëf Modou Khoule nag suñu mag la ñoo bokk ndey ak baay Alaaji Modou Khoule ak njabootam yëpp ñu ngi leen di gërëm yal na yàlla fay ci barki Seydi Aboubacar Sy mi nga xam ne moom la joxe addiya fi Abdoul Aziz nekk sànq nag fu baax la lool te xam naa fa la taalibe yëpp di xaar Alaaji Modou Khoule bokk na ci li ko daaneel xam naa ni gërëm nañu ko bu baax a baax li xale naan fii ñoo ko moom waaw bugaan yaa ngi may seetaan direct tey bisu tey bii fii ñun ñoo ko moom waaw seet nga ne waaw xam naa rek jërëjëf jërëjëf Khoule jërëjëf Khoule jërëjëfati baadoola rek mooy def lu ñu ko defal mu yooyu le xam ni dama ko yeeyoo nee dama ko yeeyoo te Modou Khoule lii mu ñu defal teraanga bi du tey rek la ko def muy man muy dut kenn suñu kilifa ak Khalifa Mbaye au passage ñu nuyu leen ndax bu ñu ñëwee fii ci seen kilifteef lañ fi ñëwee di nuyu tamit Cheikh Ibrahima Badiane di Iran Ndaw man Pam Malick mi ak Abdou Kouré Iran Ndaw moo ñuy jàngal ci daara sëñ Babacar Sy kon bu yàlla defee ba mu amub télé di ko waxtaan ñu ñii nga xam ne moo ñu jàngaloon ñu fiy def lii lépp résultat bi ci moom la kon tabaarakallahu Modou Khoule ñu ngi lay ñaanal yal na yàlla yokk sa teranga ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu bi tax nga def ko nee na fi mu toll nii damay jëkkateeg heure bi fi nekk sëñ Babacar moo neex gis nga nu mu tudd waay xam nga borom Zador bu ma nee borom Zador si xel ci kan lay dem Abdou Aziz Ale sëñ Ahmada nee na cummikaay baax na ci mbër cummikaay baax na ci mbër ndax day tax cummikaay baax na ci mbër day tax ki ngay bëree ragal la waaye cummikaay kër Cheikh Seydil Hadji Malick Aziz Ale Ndiaye am na ci paar bu rëy rëy kuy jàngkat teral na la man nag yàlla daa def ni muy sama waay lool waaye yàlla damaa nattu ci Mbaye Diop Jamil waaw Mbaye Diop daal Mbaye mooy sama cummikaay yow bàyyi naa la ak Aziz
bàyyi ak sama bopp ak nu mu tudd Mbaye Diop moom bàyyi leen ko daa jël rek As Diop Sophie Mbaye nag moo ma solo ca Italie bàyyi leen ko dund maa ngi nuyu sama xarit Lay Rose ak ñoom Adama Paa Mbeng waaw waxal ni mu dem ma xool kii tërëndoom a ngi nii kii pap kii faw nga wéyal ma tërëndoom al amin wax ci ñaar ya abal mustafa ya abdal aziz kafaka bil izzi faqran wa asbahtu asamaan situkul oh téléphone sonné ñoo fa jaan uxbirtu ni abdu dem na déedéet kay addiinu raxala bismillaahi may bëgga way sang bi jar di way abadan soo xamoon ki may bëgga way mooy Amin Tiwaawan bismillaahi may bëgga way waa ji jar di way borom reeju neex ji soo xamoon ki may bëgga way mooy Amin Tiwaawan Sëñ Abdu moo di baayu maam Faama ak Abdul Hamid Sang baayu Sëriñ Mustafa Si borom Muxtafina Tiwaawan bismillaahi may bëgg way waa ji jar di way Sëriñ Abdu dem na xamul ki may bëgg way mooy Amin Tiwaawan moo tax Muhammad way wi Sëriñ Sambub moo ko way bim ko way ñëw nettali ma ko ni ma caat dama way Sëriñ Babacar ma ni ko waxal mu wax ba noppi ma ni ko kaay boole ci ñaari al amin ñoo am fii ci àddina ak góor al amin ca Madina al amin a ngeer Tiwaawan ñaari al amin la ma xam fii ci àddina Sëriñ Abdoy waaji al amin ca Madina al amin Tiwaawan ma ni ko benn xalifa moo amoon jamono Sëñ Babacar jamono bi benn al amin am ma nga Tiwaawan Sëñ Abdu ci dundam lu waay di def ci réew mi ci dundam mu ñaanal la wala boog mu ñaagal la yaay amin ci Tiwaawan ma ni ko këri diini ku ci sañoon am ku mel ni yow Sëriñ Babacar Si nu la tànnal amin ca Tiwaawan ñoom Pape Malick Mbaye mii macha allah ñoo ko décoré Abdou Aziz Ndiaye ndeysaan daal di ko jox ngir tërëndoom ngir li muy def ci ñoom Abdou Aziz mu ngi leen yóbbu Makka dëgg la daaw oto bi mu waxoon ni moom la jox Oustaz Doucouré Abdou Aziz mi oto bi moom la gaare fii bu ko defee Cheikh nan dellu fan newoon yàlla na mën naa ko ay ca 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 أبو بكر وإن كان في الخبر رضينا به شيخا إلى أبي داري أبونا أبو بكر وإن كان في الخبر ki may laaj laa la bëgg a nettalil sa turandoo ko nettali muy Sëriñ Babacar Si رضينا به شيخا إلى آخر داري Muhammad wax naa la ni yàlla moo bind yonent bi yónni ko mu gënal ko ci jaam ñi Moustapha moo tànn Cheikh yónni ko mu leeral diine Cheikh moo tànn Cheikh Alhaaji Malick dem bàyyi ñu Cheikh Seydi Aboubacar Si wax naa la jaar bi sëñ Babacar Si jaar wax naa la fi soxna Roqaya jaar ba indil ñu Sëriñ Babacar Si soxna Roqaya moomu indil ñu Cheikh Al Khalifa ma wax la ni dañu xëy benn altine ñu wax 25 mars góor googu teree nelaw gaa yi li ñu tàggute mooy Cheikh Seydi Aboubacar Si lii la gaa yi doon ñaan maa ngi leen koy jox te wàcc sëñ Babacar
Babacar a ngay tàggatoo pap buñ la laajee kañ la waxal altine la ban waxtu la yoor la Seydi Cheikh Ahmed Tidiane si nee na kenn nettaliwu ko man Cheikh Tidiane si maa ko fekkee ñu laaj maam Cheikh mu ni départ naa xëy di nuyu si Serigne Babacar si radiyallahu taala anhu ñoom njabootam ku ci mës a xëy da ngay dikk nuyu si Cheikh Al Khalifa maam Cheikh nee na bi ma duggee ci téeg bi ma nee tëll yem ci sëñ Babacar si nee na ma gis benn lumière bu déparé ci jëwu sëñ Babacar si bi di raw di dem di bëtt asamaan si dem nee na bi ma xoolee leer gi dem ma xool jëmmi sëñ Babacar laa yëg ni xalifa mi tëdd bokkatu la xalifa mi fi nekkoon kon Babacar si ngi tëdd waaye ñu ngi koy bëgg a ñàkk Seydi Cheikh Ahmed Tidiane si nee na ma taxaw ci fi tolloog boppam maam Cheikh nee na may jàng sóoratu Yaasin ci fi tolloog bopp sëñ Babacar si Seydi Cheikh Ahmed Tidiane si nee na fi ma taxaw di jàng sóoratu Yaasin maa ngi yëg ci sama xol fi ma taxaw di jàng sóoratu Yaasin maa ngi yëg ci sama ruux fi ma taxaw di jàng sóoratu Yaasin maa ngi yëg ni góor gaa ngi tàggatoo gan góor Cheikh Seydi Aboubacar si xoolal Mouhamad ngënk mu toll ni Serigne Babacar si dem ba toll ci niveau boobu Seydi Cheikh Ahmed Tidiane si nee na cër yëpp de benn yënguwu ci muy cëri Cheikh Seydi Aboubacar si fi mu tëdd moom sëñ Babacar Seydi Cheikh Ahmed Tidiane si nee na maa ngi ko tiim di ko xool ànd ak yéemu ñu ni maam Cheikh lu la yéem mu ni dama ni yàlla rek kay karim xoolal Babacar si mii bu mësaan a génn nit ñi daw di ko seetaan xoolal Babacar si mii bu mësaan a xëy boo nee tëll gis xar kanamam bi doo bëgg a wàññeeku dem tey mu tëdd benn place daraam yënguwul ma xam ne lu yàlla dénk nit dina ko jëlaat fi Babacar si jaaxaan maam Cheikh nee na dara raful ci sëñ Babacar waaye nee na dara changé wul ci moom it nam meloon rek la mel moom Cheikh Al Khalifa gis nga li mu wax te mu daloon yonent bi Seyid Cheikh nee na moo dal sëñ Babacar si keroog bi Moustapha faatoo bi Babacar Saddiq turandoom dikkee dañu ko yaa sell dund yaa sell dee tibta hayyan wa tibta mayitan yaa badru Seyid Cheikh Ahmed Tidiane si nee na bi ma tiimee Serigne Babacar si loola laa yëg ma nit moo tax mu ni ko fatan aasha mahmudan wa maata muhammadan dund nga di Serigne ba di yont yàlla Muhammad mu sotti waaye yaa ngi tëdd ci sukuraat di Seydina Muhammad mu sotti fa fi haalatin yahdi wa fi qaalatin yaqri Seyid Cheikh nee na maa ngi ko tiim waaye maa ngi yëg ni la daloon Babacar Saddiq ci yont yàlla Muhammad moo ma dal ci Serigne Babacar si mi tëdd nee na maa ngi ko tiim waaye maa ngi yëg ni ruuxu Cheikh Al Khalifa ngi tàqali ko ak yaramam maam Cheikh nee na bi may jàng suuratu Yaasin ba toll ci salaamun qawlan min rabbin rahim nee na ci laa yëg ni ruuxu Babacar si tàqali ko na ak yaramam Seydi Cheikh Ahmed Tidiane si nee na ma wëlbati ko yem ci Serigne Abdoul Aziz Al Amin mu taxaw maam Cheikh nee na ma ni jàkk Serigne Abdou mu ni ma jàkk nee na Serigne Abdou bees loxo yi ni ko Cheikh Tidiane futi nañu buñ ñàkkee Babacar si fuñ jëm Seyid Cheikh nee na ma ni ko du ñu futi mukk Aziz xanaa xamoo ni Babacar si mii diir bi ñu ko ñàkk rek lay génn ci ñun waaye bu ñu koy denc muy dëkkaat ak ñun waaye maam Cheikh nee na problème bi ñu amoon nag mooy kan mooy tàgge sëñ Babacar si buñ la laajee Cheikh Al Khalifa kenn tàggewu ko ba tey kenn yëglewul ak faatoom nan lañ ko xamee Seyid Cheikh Ahmed Tidiane si nee na dañoo jékki-jékki mu mel ni jaww jee koy tàgge nit ñi kenn ku nekk da ngay xool sa moroom mu xool la nga yëg ni am na lu xew ci réew mi ndax ni jaww ji mel ak ni asamaan si changé ak air bi ñuy yéeg muy ëpp biir Tiwaawoon ñu xam ni am na lu xew maam Cheikh nee na diir bu gàtt lañ téye sëñ Babacar si maam Cheikh nee na nee na diir bu gàtt lañ téye sëñ Babacar si waaye nee na diir bu gàtt bi ñu ko téye Pape sëñ Cheikh nee na bi ma génnee sëpp ci taax mi ëtt baa ngi fees dell te xaw ma lan moo ko wax nit ñi ndax kenn tàggewul Cheikh Al Khalifa kenn yëglewu ko kenn woowul kenn nee na bi ma sëppoo seen ëtt bi fees dell maam Cheikh nee na ma wëlbati ko duggaat ci biir ni Serigne Abdou pexe amatul de nan la ñuy def ba génnee góor gi ma pexe amatul de ëtt baa ngi fees dell Seyid Cheikh nee na ma xalaat ni pour ñu génne sëñ Babacar faw ñu am stratégie bu ñu dund maam Cheikh nee na ma daaj lu kees ñu daaj kees gi ma génne kees gi yoor ko ci kaw ba gaa yi gis kees gi ñu yoor ko ñu topp kees gi nekke booba defar nañ Cheikh Seydi Aboubacar si ba tëral ko ca jaag ja ba jàppoo ko di wàcc Seyid Cheikh Ahmed Tidiane si nee na li ko gën a yéem mooy xoolal Serigne Babacar si bu daan dox ci kaw taaxam moomu bu tegee nday jooram ba boo génnee yaa ngi koy yuuxu gaa yaa ngi koy tàllal loxo bu tegee càmmoñam ba ña ngi koy tàllal loxo jëba mel ni projecteur buy tàkk foo toll di seen leeru sëñ Babacar si Seyid Cheikh nee na ku toll ni Cheikh Al Khalifa moomu tey ñu teg ko ci benn bant bu wow kongu ñu tëral ci Serigne Babacar si di ko wàcce ci escalier yi te moo daan wàcce boppam maam Cheikh nee na gaa yi topp ci sama ci ginnaawam ñuy wàcce Serigne Babacar si nee na bi ñu ko wàccee escalier yi bay jeexal escalier yi Seyid Cheikh nee na ma gestu kaw taax mi daal di xalaat wéetaay ba ca taax ma ndax taax mu Babacar si nekkul waaye ne bi ñu wàccee Serigne Babacar si ba génn ba wàcce escalier yi Seyid Cheikh nee na mbooloo mi ëpp leen doole ba mënatuñoo avancé maam Cheikh nee na ma ni teg leen ko fi ñu toll ñu teg Seydi Aboubacar si ca digg ëtt ba looloo tax
ñu jullee ko ci diggi ëttam boo eggee léegi mooy karo bu ñuul ba fa nekk soo wàññee fukki karo ak ñeent ca karo booba ngay yem fa la ñu tëraloon Serigne Babacar Sy Seyid Cheikh nee na bi ñu taxawee tiim Serigne Babacar maam Cheikh nee na ni ma ànde woon ak sama sago waaye bi ma tiimee Serigne Babacar Sy booba àndatuma ak sama sago ndax dama ni yàlla jël nga néew bu nekk waaye tey yaa ngi recevoir néew bu am personnalité yàlla jël nga néew bu ne waaye tey yaa ngi recevoir néew bu la mësta mooy yàlla jël nga néew bu ne waaye tey yaa ngi recevoir néew bu mësta fecc kóllëre yàlla jël nga néew bu ne waaye tey yaa ngi recevoir néew bu mësta jàpp bàyyi yàlla jël nga néew bu ne waaye tey yaa ngi recevoir néew bu mësta wax lu dul dëgg kii ñu tëral muy Serigne Babacar Sy Serigne Cheikh nee na maa ngi xool asamaan di xool côté ndeyjoor di xool côté càmmoñ gisuma garab gisuma miir gisuma dara ñu ni ko looy gis mu ni benn bayaal muy bayaal bi jumaa ji nekk booba bayaal la dara newu fa ñu gas pax ma war faa def Serigne Babacar Sy maam Cheikh nee na su ma xoolee bàmmeel bi xool néew bi tëdd daal ni lii yàlla rek ko mën man yéemu naa man Cheikh Tidiane waay adduna kaay leen yéemle ma ñu ni ko luñ lay yéemle mu ni ko toll ni géej ñu gas pax ba xat bëgg ko cee dugal kan mooy géej gi mu ni Babacar Sy ni mu toll ci yàlla ak garaat yi Babacar Sy ngar daa joo tey ñu xar pax mu xaat pax mu xóot te lëndëm bëgg cee dugal Serigne Babacar Sy Sey Cheikh ni ku mu yéemul man Cheikh Tidiane Sy yéem na ma fa waa ajaban lu tax mu ne li bahril mulhadi xool leen géej gii ñu koy dugal ci pax mu xat mi maam Cheikh nee na maa ngay xool asamaan maa ngay xool suuf waaye gisuma dara wa nazartu amami wa dunya ma biha ardun wala shajarun wala shay'un budi ila darihaka sa bàmmeel bi rek laay gis yow Babacar Sy gisuma leneen lu dul sa bàmmeel bi te kat sa bàmmeel bi mooy suñu sécurité sa bàmmeel bi moo ñuy sécuriser moo tax mu ni ko huwal amanatu fi hifzil amanati yow Babacar Sy yaay sécurité bi sécuriser sécurité bi moo tax sa bàmmeel bi mooy suñu sécurité Seyid Cheikh nee na bàmmeelu Babacar Sy dong laay gis waaye Pape xam nga fu problème ba am jullee nañ sëñ Babacar Sy fi ñu koy ñaanal Seyid Cheikh moo wax ni na ko Baye Mbacke Sy ñaanal ndax bàyyama ñaanaloon Cheikh Alhaaji Malick ñu ñaanal Serigne Babacar Sy jàppoo ko yóbbu ko ca kuusu bàmmeel ba Mouhamad teg nañ Serigne Babacar Sy ci kuusu bàmmeel bi fi ñu ko tëral ci kuusu bàmmeel bi xam nga ban problème la Tiwaawoon gépp am mooy kan mooy dugal Serigne Babacar ci bàmmeel ak kan moo koy nangu ci biir bàmmeel mag ñiy dugg nañ ñi taxaw a ngi taxaw Seyid Cheikh nee na taxaw nañu lu mat fukki minute ak juróom wala lu ko ëpp ñi taxaw di xool ñi ci biir pax mi ñi ci pax mi di xool ñi taxaw ñeme wu ñoo dugal joxe sëñ Babacar ñi ci biir pax mi ñeme wu ñoo nangu néew bi ñi taxaw naan xanaa du man may nangu sëñ Babacar Sy di ko dugal ci bàmmeel ñi ci biir bàmmeel bi naan xanaa du ñoom ñooy nangu sëñ Babacar Sy di ko dugal ci biir bàmmeel kenn ku nekk di xool sa morom xoolante ba yàgg Cheikh ba ñoom ñëpp àndatunoog seen sago looloo daloon waa Makka keroog bi ñu tëralee rasulillahi ci kuusu bàmmeel ñoom ñëpp dañoo jaaxle ñeme wuñ koo dugal ci biir ñi ci biir ñeme wuñ koo génne ba Seydina Ali ibn Abi Talib moo mujj daal di dem këram dem këram wàññeeku ñëwaat dem këram wàññeeku ñëwaat ba muy ñetti yoon Ali daal di hëyu laa ilaha illallah ñu ni laa ilaha illallah mu ne waaye nan leen ko denc balaa beneen néew a am keroog loolu la rasuli loolu la Seydi Cheikh wax sa turandoo keroog la Ali jëfandikoo moom la Seydi Cheikh jëfandikoo bi mu gisee nit ñi yëg ni ñoom ñëpp seen dënn yi li ci nekk mooy Babacar Sy mi ñu ñàkk Seydi Cheikh nee na man mi leen doon dalal sax bi ma nee tekk damaa yëg ni man am na lu denc ci man ndax ku ñàkk ku toll ni Babacar Sy tiim ko di ko def ci bàmmeel boo yëgul dara doo nit maam Cheikh nee na ma xool nit ñi ku nekk yaa ngi ubbi say bët xef defoo ko Seydi Cheikh nee na ni mbooloo mi toll te kenn newul kenn noppi leen day mel ni nit ñi noyyi wuñu ndax ñëpp ni tekk ndax ngënk mu toll ni Serigne Babacar Sy ñu war koo dugal ci bàmmeel kenn ku nekk ni tekk Seydi Cheikh nee na ma wax leen alhamdulillahi rabbil alamin nee na bi ñu waxee alhamdulillahi rabbil alamin wax ko ñetti yoon maam Cheikh nee na ci laa yëg ni li ci woon li nekkoon ci dënnu nit ñi ma ngay rocceeku Serigne Cheikh nee na ma ne nanu gaaw rob góor gi balaa leneen a xew ñu jël sëñ Babacar Sy dugal ko ci biir bàmmeel daal suul wan ko ginnaaw bi ñu dencee ci bàmmeel bi ba jug wan ko ginnaaw Seyid Cheikh nee na ma wan bàmmeel bi ginnaaw sama tànk yi mënatul a jóg maam Cheikh nee na ma naan ku toll ni Babacar Sy ñu dugal ko ci pax mu mel nii suul ko wan ko ginnaaw waaye nag alhamdulillah ñu ni maam Cheikh lu tax mu ni yàlla mi ñu ko defloo fii looloo tax mu nekk suñu sécurité ca la ko doon waxee sa way wi naan ko bayni wa baynaka yaa darixal amjadi ahdun yasirru ala tariqi tajaddudi ay waay suñu diggante ñun sa soppe yi noonu nga koy déggee suñu diggante ñun sa soppe yi ak yow Serigne Babacar Sy bàmmeel bi nga tëdd ak sa soppe yi seen diggante dara doxu fi ñu laaj Serigne Cheikh lu tax mu ni biñ ko defee ci biir bàmmeel ba wan ko ginnaaw ci la gën a aay ci soxla soppeem bi ñu ko defee ci biir bàmmeel ba wan ko ginnaaw ci la gën a aay ci aajo soppeem bi ñu ko defee ci biir bàmmeel ba wan ko ginnaaw ci la gën a mën a régler problème yi moo tax mu ni ko bayni wa baynaka yaa darixal amjadi ahdun yasirru ala tariqi tajaddudi waay fa la in na aytu fa kal xayaalu tazurru nii waaye wala in ataytu nag fa raxbati fi machadi maam Cheikh nee na yow soppeeb sëñ Babacar bi soo ko bëggee ziyaare ji xat-xat sax xaw a am maam Cheikh nee na toogal fa nga toog nga def sa hadiya yónnee ko sëñ Babacar
Babacar fa la lay fekk régler problème bi te du jóge fa mu tëdd mi mu nekk ni mu nekkee ci biir bàmmeel noonu la mën a régler problème yi te fa la gën a mën a régler problème yi maam Cheikh nee na bi ñuy duggaat ci biir kër gi bay tolloog escalier yi di yéeg nee na bi mu wëlbatikoo yamaat ci Cheikh Al Khalifa mu toog ci biir saal bi mu ne lu ma leen waxoon ne woon naa leen kii bu ñu ko dencee rek lañ koy ñàkk waaye diggante bi mu faatoo la ñu ko ñàkk bu ñu koy denc muy dëkkaan ak duñ ka ñu dencoon ca bàmmeel ba ma nga ne ca chaise ba toog yàlla nga ko may ci barke Muhammadu rasulillahi walladina maahu ashiddaau ala alkufari ruhamaau baynahum taraahum rukaan sujjadan yabtaxuuna fadlan min allahi wa ridwanan yàlla nee na kooku laa tànn Babacar Si li mu am ci yonent yàlla Muhammad moomu la ko jëlee buñ la laajee kan la neel Muhammadu rasulillahi moom la yàlla wax ni li ma la defal defaluma ko kenn maa la defal alam nashrah laka sadraka wa wadaana anka wizraka alladi anqada dahraka wa rafana laka zikraka fa inna maa al usri yusra inna maa al usri yusra fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab yàlla nee na Muhammad su ma dekkalee jaam ñi ku sopp sa turandoo du dem safara ñu laaj yàlla lan moo tax mu ni xol yi laay xool bu ma ubbi fekk borom sopp yonent yàlla Muhammad du ma ko lakk yaa ayyuha nabiyu ittaqullaha wala tuti al kafirina wal munafiqina inna allaha kana aliman hakima wa tabi ma yuha ilay min rabbik inna allaha kana bima ta'maluna khabira wa tawakkal ala allahi wa kafa billahi wakila ma ja'ala allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi wa ma ja'ala azwajukum allati tuzahiruna min ummatikum wa ma ja'ala ad'iyakum